fi dañuy tontu nit ki nga xamantene dafa laaj est ce mën na dem sama dekk fi ma juddu bu fekke amna kayit bi nga xamantene mom lañu wax offentals titel 25 abzats 1 ou bien 2 ou bien 3 légui bu len confondre ñaar yi ni amna article bi nga xamantene type de séjour la mom moy article 25 a bobu a part la pour nit ñi nga xamantene dekk nañu fi 4 ans yi dekk nañu fi dañu am famille motax ñu am 25 a bi ñu ngi liggé légui bu fekké amulo famille yaangi fi 6 ans célibataire nga mën nga am article 25 a bi bu fekké yaangi liggé bobu lér na légui nak lolu nekul laaj bi mom moy li nga xamantene est-ce que mën na andal ak article 25 abzats 1 2 3 4 5 sama dekk bobu mënoko mëno andal ak titre de séjour bobu nonu sa dekk parce que lutax da nga wax ci sa histoire ne yow mënulo delu sa dekk parce que bo fa demé day lay ray da nga wax ci histoire bi li nga xamantene jotena ak sa famille mana amna lien ci sa famille motax bo fa demé dañ lay ray légui nak kayit bobu nonu buñ la ko joxé dañ la jox protection pour ñoñu bañ la def dara légui bo jëlé titre de séjour bobu nonu nga dem sa dekk bañ ñëwaat mën nañ ko nang lolu war ngeen ko soxal pour mu lér 25 a bi simplement mën nga dem 25 abzats 1 2 3 4 5 bobu mëno dem parce que bobu titre de séjour la bi nga xamantene mënul dem ci xow bi mën nga dem ci dekk yi nga xamantene jégué na bu len faté like bi diou bu len di ñaané wala bu len faté partager gaay nga xamantene ñu ngi am jafé jafé ci walu vidéo bi ni mana ñi am jafé jafé ci walu titre de séjour bi ndax dañuy dem wala duñu dem